di yalwaanloo ku rëy di joxaloo alal ku nay ndax toujours li gën a di sa bakkan moo gën ci yow fi mu toll julli dañ lay wax ni boo demee ba yeb ko ba nga xam ci yow yeb nga julli lool su boobaa léegi njaamu yàlla ga bul ko ëppalati ci julli naafila waaye del woor li nga xool mu gën a di sa bakkan rek tegal loolu bakkan mi ndax bakkan wa kullu ma ala nafsi saqula su ñu ne lépp lu gën a di ci bakkan rek looloo gën ci ab jaam melal ko nag indi ci ñaar ka misli infaaxin li shaxsin baxila ni ki joxe alal ci jëmm joo xam ne dafa nay wa saw mu ak woor li saraxi ñeel ko foqale wal xumuuli ak nëbbatu li mubu taxi suhrati ngir ku bëgg a siiw wa tafdili ak gëneel ñett la indi kon noonu la mel kon bakkan ni ko Muhammadul Buusi waxee woon nit ki dafa war di xool bakkanam saa su nekk di ko saytu ba xam ci lan la ne nee nañ boo demee ba jàng alxuraan neex ci bakkan bi xamal ni bakkan baa ngi bëgg a beew léegi kon seetal leneen loo ko dolli ndax bakkan bu gërëmee rek yàlla du gërëm lu doy waar la moo tax moom ay noon lañu mooy duñu nangu mook bànneex ak seytaane ak àddina nit ki ne koy xool bu baax moo tax Muhammadul Buusiri fasrif hawaaha wa xaasir an tuwalliyaha inal hawa ma tuwalla yusmi aw yasmi waxoon ni itam am na fu mu naan wa in hiya staalatil mar'a fala tasmi fala tarum bil maasi kasra sahwatiha inna taama yuqawi sahwatan nahimi am na daal nu mu tëgge bay di comme ci ni ngay sàmmonteeg sa bakkan di ko xool bakkan bi moom mu ngi mel ne xar me ne na nga ko def comme am xar di ko yeew ak tekki di ko yeew fa nga bëgg ndax saa bu demee ba neexlu forukaay ba neex ca moom bul ko wóolooti bu nee la bàyyi ma fii ma for comme bàyyi ma ci julli gi léegi xamal ni kon foofa jariñatul lu bari wëlbati ko ni ko dolli naa la ci koor bu dee koor kii ne ko dolli naa la ci 11 la muy beru bu dee nangam nga dolli ci nangam kon nag noonu nit ki góorgóorloo sàmmonteeg bakkanam ba man di jëf yoo xam ne du neex bakkan bi waaye su boobaa nag la cay mën a amee yàlla moom kon góorgóorlu teg sa kanam xudwa mënta ñàkk xudwa yëpp nag ci yonente bi rek lañu war a gën a ci yonente bi rek lañu war a jëlee si ay jikko ndax yonente bi képp ku wuuteeg moom benn jikko lu sa jikko lu naan jikko ji rafet na kenn ku naan dafa rafetle ay jikko dañuy xool jikko yooyu ba xam nuroo naa yonente bi am déet bu dee moom la rek xakkasaa bu dee jikko jooju nuroowul ak yonente bi jikko jo baaxul lu nit ñi ni yaakaar ni baax na baaxul yonente bi lu wuuteeg moom baaxul kon mooy ndàmbal jikko yi rafet yi moom mooy kanzul ulumi mooy kanzul axlaaq mooy kanzul fadl mooy lépp yonente bee ci ndàmb sunu borom ci moom la def muy géej mu jël ca séddukum sédd len lu ñu tagge góor lu ne ay toq rek la ca yor yonente bee yor géej jee moo tax lépp moo ci gën daana wax naan xayrukum bi ahlihi wa ana xayrun mi ahlihi ki gën ci yéen mooy ki gën ci njabootam te maa gën sama njaboot léeg-léeg mu ne xayrukum nangam te yooyu mu naan xayrukum yëpp moom moo ca kenn mënu ko caa raw saxaaba yi ñu góorgóorlu woon lañ ci jëf waaye dab yonente bee leen te woon kenn mënu koo jëf waxuma dab jëmm ji waaye nit ñi xam darajaam dëgg-dëgg sax dañ cee juum kenn mënta xam ni daraja yonente bi nii la toll yónni gi ko yàlla yónnee tax mu futti ko juróom-ñaar fukki junni daraja waaye kenn xalaatu la toll ne moom ci jikko waaye nag ku ko gën a nuru rek yaa gën a raw ci mbindeef yi Cheikh Ibrahima moom nag daa bokk ñu sunu borom beral ci biir xóot-xóoti diine def ko muy gàggu borom xol yu sëgg yi Cheikh Ibrahima seen wu gàkk def ko muy layu borom xel yu ñaw yi noonu la ko sunu borom defee ndax fa mu nekkoon ci Sëñ Tuubaa foofu borom jikko ji rafet rek moo fa mën a nekk aw turam siiw ndax jàmbaar yaa bari te dañoo farlu comme na ci ñoo xam ne ku mel ne Sëriñ Daam Abdourahmane loo nga ca woon
guddi gu nekk ñaari rakka lay naafila ñaari rakka lay def guddi gi yëpp muy alxuraan xaaju kaw ak xaaju suuf ku mel ne Sëñ Mbàkke bu saa nga fa woon duñ selmal mukk ku mel ne tab gi maam Cerno maam Cheikh Anta borom gaawaan yore woon xikkamu maam Cerno ak sharia ga ak xaqiqa ba waaye teewul ci biir loola taalibe Cheikh Ibra Gaye folote ba tey ñëpp di ko roy loolu borom xel yi lay waxtaanal jikko ci boobu dafa fi tollu jëf ak jikko bokkuñu nit ki mën naa jëf-jëf yu bare waaye bu jikko yi rafetul du ko tee texee di jëf li muy jariñ dafa war a soppi jikko wa aqimi salata li zikri inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar comme tey bari ay jëf nii te ko seet bu baax dafa war a def effet ci yow waral naa laabal xol bi moo tax yomal xiyaam ñu bëree bëri dañuy ñëw fekk ay jëli jëf yu suñu borom teg ne neen lii de danga koo jëfoon te melu na mu war a mel moo tax jikko am solo aw mela am solo lool waaye nag ci biir jëf yi la ñuy defaree jikko yi am na ci yenn jëf yoo xam ne ma ko waxee rek bu diisee ci bakkan xamal ne mu ngi def effet mu ngi jëriñ jëmm ji kon ak taalibe mooy dafa nekk li gën a kawe ci lislaam kenn mënta indi ci islam lu gën a kawe ak taalibe xam nga comme waxtaanu whatsapp la te dañ ko partagé fu ne dana dem fu ne ragaluma ci li may wax te yàgg naa ko wax amul lu gën a kawe ak taalibe ci lislaam loolu xanaa ñëpp nangoon nañu ko bala maa jàll di ñëpp nangu nan kon alhamdulilah te ak taalibe moom bu njëkk nit ñi daanañ ko théoriser maanaam daanañ ko théorie waaye bi Sëñ Tuubaa ñëwee xarnu bi Sëñ Tuubaa nekk moom ci lañ ko pratiquer ndax booy seetaan al muridu baat bi yàggoon na lool junnatul murid kitaabu muridu saalik téere yooyu bari woon na lool nga xam ne baatu murid la ñuy dégg waaye muridiya al muridiyatu bi Sëñ Tuubaa ñëwee la mooy baat bi léegi ku ko melawoo nga xam ne dañ koy tuddee ak murid concept bi ñu naan ko al muridiya mu nekk léegi aw yoon woo xam ne dangay waxee ni sénégalais baatu Sénégal la ko amoon kenn dëkkewu ko woon baatu murid rek amoon daanaka kenn dëkkewu ko woon jox ko xam moo tax al muridiyatu doo ko digg ca téere yi jiitu woon waaye bi sëñ bi ñëwee na ngay léegi-léegi al muridiya baat boobu sax demal ci àdduna bi yëpp saa boo diggee ñu wax ko rek xamal ni Sénégal la ñuy wax loolu di lu jafe nag di lu sew waaw kon li war taalibe yi ñu góorgóorlu mbokki jullit yi ñu góorgóorlu kenn ku nekk góorgóorlu ci jikko ndax ci jikko rek dañu waxoon ne faqadru kulli mri'in maa kaana yuhsinuhu jëmm ji nekk ni nga toll mooy li nga rafet la ni sa jikko toll nga toll bul naw ku sol garaam bu rëy wala mu sol maxtama bu rëy wala nangam waaye seetal jikko ji nawal jikko ji ndax nit ki tamit leen rek lañ mën a téye ci moom jikko ji fi mu toll nit ku ko téye ab taar mën ngaa dem ba taar bi soof la lool ndax moom day dafa ñaaw jikko nag loolu rek a tax kenn mënul ci moom dara ndax képp ku jikko ji ñaaw loo ko fonk loo ko jege day mel ne da lay xatal sëñ bi naan wa mata jalasuhu ahadun maqatahu saa boo toogee ku amuli teggin rek ku ñaaw jikko rek danga koy sànja da ngay yokkat ci moom waaw maqatahu wa saimahu kon jikko la ñuy nawee nit jikko yooyu nag nga xam ne mooy ak taalibe dañoo gisul ko ci raw Cheikh Ibra moom jàng ñu ci téere ba gis kenn ku ko raw coor yi nag loolu ko tax a bari waaye kenn ko ñi ko xam ne moom ci moom ni moom rek lañ bëgg a mel sunu borom nag subhanahu wa taala huwa al axiru huwa al awalu wal axiru wal zahiru wal batinu al zahiru yabdu bihi sari'a wal batinu yabdu bihi al aqiqa ci boo xoolee ni bindee turam yi rek mooy day feeñal ak nëbb fi mu toll alquran li ci feeñ ba nit ñi di ko waxtaane xam ko ci di ci faj nit ko wéradi di ci def kiiraayil ëmb jàllawle
da ci def toqantal